yenn nit ñi naan wallaay sëñ bi kay da nga baax parce que il joue si seeni cerveau day dox si seen xel moo tax tungu ne du teew ñuy nataal nanu déglu xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la doon sëyal lan la xale bu jigéen bi wax ñu déglu waaw. jërëjëf once more mbokk yi nuyu leen sant leen gërëm leen bu baax a baax. gars yi ñu tapote rek s'il vous plaît ngeen déglu journaliste bi mooy posé jabaru Ahmed Cissé bu mu fase bi lan moo nekkoon seen problème est-ce que xale bu jigéen bi yaa ngi rëccu le fait que nga bàyyante ak Ahmed Cissé ngeen déglu réponse xale bu jigéen bi pour yéen ñi ko layal naan ku baax la kii bu baaxam soxnaam du génn ne ku bon la ñu déglu. ci time bi comme nag épisode bi is coming to an end ñu sant everybody ñi nga xam ne ñu ngi jël time out rek di follow this very interesting story bi nga xam ne involve na Cheikh Ahmed Cissé ak Fatou Jawo ñu xamee ko ci F Jawo nag ñu ngi nii toog ak moom F Jawo episode bi ñëw na to an end léegi ndax there is any regret bi nga xam ne am nga ko. Yeah, alhamdulillah léegi moom jeex na coow lii yëpp coow lii yëpp jeex. déglu leen de jabar bu mu tàggool bi nee na alhamdulillah déglu leen bu baax ubbi leen seeni nopp du man maay wax ancien jabaram bu mu fase déglu leen. léegi regret bu ma lifin rek moo lu ma dugal si Cheikh loolu moom rëccu naa ko. dégg ngeen. ak lu ma encourage ba ma bàyyi sama famille bi my friends ma dem ànd ak moom loolu laa rëccu. ok tey nag dem nga si kaadi loo uti woon ci kaadi. well lum claim ne loolu la ma jox loolu laa delloo woon sorry so everything laa delloo. xale bu jigéen bi nee na mu ngi rëcc. waaw bi nga xam ne involve na Cheikh Ahmed Cissé ak Fatou Jawo ñu xamee ko ci F Jawo nag ñu ngi nii toog ak moom F Jawo episode bi ñëw na to an end léegi ndax there is any regret bi nga xam ne am nga ko. yeah alhamdulillah léegi moom jeex na coow lii yëpp coow lii yëpp jeex na léegi regret bu ma lifin rek moo lu ma dugal si Cheikh loolu moom rëccu naa ko ak lu ma encourage ba ma bàyyi sama famille bi my friends ma dem ànd ak moom loolu laa rëccu. ok tey nag dem nga si kaadi loo uti woon ci kaadi. well lum claim ne loolu la ma jox loolu laa delloo woon sorry so everything laa delloo after gaañu ne moom dina ñëw sign I don't know if ñëw na sign but then man ëllëg dama war a dem sign man it. ok lum claim on is 300,000+ naka la demee ak lan nga delloo. well kaadi bi lu mu wax ma delloo rek laa delloo moo nekk 15,000 dawri bu mu wax. ñaari xar ak benn béy plus 5,000 ak béy laptop bu mu wax 10,000 and 24,900 loolu la ak yére yu mu wax tamit delloo naa ko everything. ak béy yére yi ñaata yére la. waaw mu ne 12 yére laa ko jox. 12 yére yaa ngi ko amee woon fii si kër gi. waaw que yu ma joxoon si suma birthday la loolu laa ko delloo. bu mu la ko doon jox yéen a ngi sëy ndax sëyu leen woon time boobu. fekk sëyaguñ bu ma doon jox yére yooyu suma birthday bi was 31st May te ma ne Cheikh ñu ngi sëy 16th August soo fekk sëyaguñ. so time boobu yéen a ngi nekk in a relationship la la may loolu. waaw fekk ñu ngi nekk si relationship. so ñu ask la pour nga delloo yére yooyu. well loolu la gaay wax que Cheikh dafa wax ne daf ma jox 12 yére and xaw ma 12 yére yooyu nu ñëwee but then man suma xel bi si lu ma jox suma birthday bi loolu la def dem ma jox ko daf ko neexoon mu jox ma ko so mu buggaat ko ma delloo ko comme mu ngi wax ne moom su jëree yére mi taati neen laay def like moom bu ma doon gis taati neen laa doon def so let's see what happen. so xaalis bi ñaata la bi nga delloo because delloo nga xaalis si can bi. all together dafay nekk 54,900. 54,900 breagal ñu ko down. 15,000 can bi mu ne 24,900 la ma fay suma tuition fee bi. I don't know yeneen yu si des because code ba accumulate everything ñu jox leen ñaari xar ak béy tamit loolu lañ leen jox ak laptop bu fi asi woon. waaw léegi loolu happen na ndax sa trust in the Kadi court is there ndax amuloo trust si seen judgment bi. How much trust si seen judgment bi
parce que man dama clarify Cheikh lu ma jox before marriage ak lu ma jox si biir sëy ak loo xamante ne man jëluma ko si Cheikh den si ñooy def seen judgment si gëm ne Cheikh asina loolu yëpp gars yi war a wax Cheikh mu provide evidence ne dafa asil all those things but gars yi ñëw just joxe judgment they like that. So in other words, you're disappointed. Yeah, I'm disappointed. Si Cardi B, I am very disappointed. Right now forgive nga say your former husband. Well, man nit rek la yàlla sa soo ko tooñee mu baalal la so who am I not to forgive? Baalal naa ko aha. waaye yow nag waxtaan nañu yow woon nga ñu ne noboon nga say ak yu demee noonu. Still di nga mun a love another man. Well, yàlla baax na Cheikh daal daf ma teach a lesson seriously. Like musuma xam ne like foog ne nit bu mel nii Cheikh mu ngi am si àdduna bi so I've never seen anyone like Cheikh. So pour ma joxaas ma xool beneen góor xam naa dina métti de. Yeah. Dafay métti waxuma du am nag waaye dina métti tamit. So right now what are you focused on? So studies alone? Yeah, my studies alone. That's all. And work too. Well, again, ñu ngi la doon some people ñu ngi cast heavy blame on you before ñu dégg sa side of the story but gis nañ ne buñ déggee sa side of the story equation bi balance na a little bit loo am pour wax ñi nga xam ne daal version ni Cheikh bi la gaay gëm of the story. Like ñooñu duma leen blame parce que Cheikh dafa neex a gëm kuy wax ba di waat si yàlla moom su doon man la sax dinaa ko gëm parce que dafa waat si yàlla te waat yu métti la doon waat so I'm not blaming them ba pare Cheikh rek moo doon wax and man musumay tontu so it's not their fault. maanaam bu dee ba ngeen dégg Ahmed Cissé xale bu jigéen bi la takkoon ñu dem ba ci biir xale bu jigéen bi gis njumlangu Ahmed Cissé ak nafiqam ak baadoolam xale bu jigéen bi ay waajuram tere woon nañ ko na seeg Ahmed Cissé mu dëgër bopp tax sax mu xuloog waajuri mu dem ànd ak Ahmed Cissé mais ba mu demee dafa gis lu ko ay waajuram waxoon moo tax mu ne lu may rëccu mooy li ma bàyyi woon samay parents dem ànd ak Ahmed Cissé léegi xale bu jigéen bi ba mu laajee Ahmed Cissé baat Ahmed Cissé daf ko ni ba ma lay doxaan jëndaloon naa la yére dag ma koy delloo waxul bi mu lay taq de bi mu lay doxaan ca ndoxaan ma daf ko laaj yére yooyu ba mu koy taq it may na ko ñaari xar ak béy ak càng daf ko laajaat loolu ne ko sama ñaari xar delloo ma ko ak sama béy ma may la sa baat loolu la wax waa kadi bi nag mooy genre police diine bi nekk Gambie ñoom ñooy taq say yeeg yooyu Ahmed Cissé dafa dem foofu ne kii daf ma ñaan baat waaye man pour ma may ko baat bi ma koy gérer gel jëloon na ko yére na ko andi xar yi ma ko mayit na ma ko delloo ak béy bi ma gis fi nit ku may jigéen kër ak oto bu ñaanee baat sax mu bàyyi ko kër geeg oto yow nga may donc ab yére ak xar ak béy amoo salaamaaleykum ngay toog daan yaay capitaine u jigéen yeeg yaay défenseur u jigéen yeeg yaay avocat wu jigéen te nga toroxal jigéen nooy fase jigéen di ko laaj xar ak béy xar yoo xam ne rendi nañ ko ca xew ma béy yoo xam ne supp nañ ko ca xew ma yére yoo xam ne xale bu jigéen bi sañse na ko depuis yaa ngi koy doxaan kii mooy toog tey naan way je suis avocat des filles je suis défenseur des jigéen di dox si maayenu sénégalais yi di fen di naan damay dafa rey àndalaa buri garab buy ngandal kooy yow nga ñëw sa kooy fi wite cuccu nga yor di naan ay damay defar miel jigéen bu ko defal sa jëkkër bu tëddeeg yow dootul tëdd ak benn góor xam nga toogoon na fi di ko wax xoola waxu dof yooyu naan damay defar ay miel boo xamante ni yow sa jëkkër boo ko defalee si awraam bu tëddeeg yow dootul xamati beneen jigéen xam nga xale jigéen ñi dof ñi rek ñoom it affaire bi bokkat ci leen mu naan dam koy jaay ay $100 ak yi kenn xamut garabu 50,000 loo xamante ni day dem ci malien yeeg nigérien yi jënd ko 2500 ñëw jaay leen ko fukki junni mu naan léegi moom day consulter jigéen boo amee problème ak sa jëkkër nu ngeen di waxtaanee ngeen juboo kii kan la mën a consulter si jigéen naa nit day def liste xaar mu ngi defee liste xaar $100 liste xaar mooy gis lu ñëwagul parce que liste xaar buñ koy def du pour wax la loo reere démb
wala loo yendoo tey lu démbali xam nga ko lu tayli xam nga ko booy def listixaar pour suba lu la naar arrivé est-ce que di nga am visa est-ce que sa doom bi dina am bac est-ce que sa sëy doom bi dina yàgg est-ce que gannaaw suba police du am ci yow yoon loolooy listixaar moom mu ne day seetal nit ñi $100 ñu jàpp ko Kaolack caw ko ba mu sawtubeem xanaa listixaar nag loo mën listixaaral nit nga war a mën a listixaaral sa bopp xanaa ba mu koy ñuus Kaolack rawaani newuñu ko woon sëñ bi fii ak une semaine Kaolack dinañ la duma xanaa loo mën na listixaaral beneen nit mu lay fay $100 mën nga listixaaral sa bopp lan moo tax rawaani mënuñu ko woon ne sëñ bi fii ak 2 semaines 3 semaines yoon dina la teg lox ba war mën a daw mu toog ba ñu convoqué ko police ba yóbbu ko ba tëj ko kon listixaaram bi fu mu ko jaar pour vous dire dafay liggéey seen kaw kii du soudeur métallique du tailleur du menuisier du mécanicien du enseignant dara facilité la bëgg facilité mooy toog di liggéey seen mayen naan damay liggéeyal nit ku ma ñaanal patati moo tax mu doon toog di fen naan Kaliphone liggéey na Doro Gueye 500,000 nag bu ko defee ku dof dégg naan sëñ bi dama bëgg nga liggéeyal ma nit ku mel ni Doro Gueye sama benn nijaay Mamadou Ndiaye la tudd liggéeyal ma ko mu lekk sa xaalis c'est un trompeur kii ay nelawam doyut yéen seen bopp gis ngeen princesse Diarra xale boobu dëkk foofu sa Sénégal googu toog na dugg si live wax lu muy wax sénégalais yépp naqarlu ko ñu ketal ko 3 et quelques millions mu jël xaalis bi lekk na lépp kon kii ay nelawam doyut comme kii ku yaakaar mën na la liggéeyal bu ko mënoon daf koy defaral boppam pour te dire nag sa tëkku yi moo taxoon ma génn tey live la sa tëkku yi keroog dama live ne pare naa si yow raxasu naa si yow boo génnoon saaga ma sax duma la tontu say vidéo yi ma defoon sama page dama supprimer woon lépp mais ba ma yeewoo ma dégg sa vidéo nga tëkkunu nga ne da ngay dem le 3 ngay ñëwaat te balaa ngay ñëwaat le 3 sénégalais yëpp dinañ kontaan moo tax ma tafaat la tey jëlaat sama baaraam bi dugal ko sa tuun li pour lépp loo mën a def bu ko def 10 de def ko 100 sunu bopp yi bu naree tourné jëm nii na tourné sunu bët yi bu naree néewi na néewi sunu ŋaam yi bu naree explosé na explosé loo mën si ñun benn rek def ko 1000 doo salaamaaleykum boo mënoon sa taar bi ngay njëkk defar boo mënoon rawaan yuy liggéey nit ba lexu nit ki newi di nga defar sa kanam bi sa lexi wàññeeku boo mënoon defaral nit ki ba bëtam yi bulleeku di nga defar sa bëti ndaw yi boo mënoon defaral nit ba baqan bi gàtt di nga mën a defar sa baqan yi sa tuñ yi ngay mel ni jardinier boobu gis nga yow bu li ma la bëgg a wax rek xeeb ko sa boobu am boosu nag bi boo mënee liggéey nit ba nit ka doq la tourné nga war a mën a liggéeyal sa bopp ba sa boos bi wàcc gis nga yow li ma la bëgg a wax xeeb ko ku yabaate nga ku ñàkk jom nga ku ñàkk fulla nga sa gàcce bi boo amul foo ko jooy yee tëjal sa TikTok nga dellu si li nga nekkoon boo ñëwaatee nga wax nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na mais doo amee sa gàcce xamoo fooy jooyee sa gàcce nga ëlbatiku nga naan ñun ngay tëkku ku dul yow ba mu ñu tëkkoo dafa toog ku dul yow ba mu ñu tëkkoo dafa toog parce que fii nag ñun juruñu ñu rek sànni ñu de rawatina man ngay waxal nii doomu xaal pulaar bi ca Fuuta ba ca ginnaaw dex ba falaa juddoo deetawaay ma wéeru si yàlla sunu borom kan nga yaakaar du yàlla man ma yaakaar yàlla yow nga tëkku ma man ma tiit te lépp loo yaakaar mu ngi nar a jóge si yàlla sunu borom man lu ma def borom bi lan laa def yàlla ba yow nga war a mën a kalaame Kaliphone ak yàlla def ma naka sudul noonu bu doon loolu la kay yàlla nangul na la bu yàgg fii nga toogoon ne Kaliphone du dootul dugg Paris sa yéene la woon mais yàlla waxloo na la leneen ñëw naa Paris fii nga toogoon ne Kaliphone dafa sida yàlla wax noo la leneen def naa sama test hôpital wane ne que dara daluma say fen ak yeneen ak yeneen ak yeneen du lekk ngay def keroog nga jël kaamil alxuraan bi waat ne Amadou Ba mooy gagné élection yi bu doon li nga mën sa jinne yi bu dee mën nañu gagné élection kay gën a yomb kon nga def élection yi ñu gagné ko bul ñu fontoo sa dil la ñu kalaate sa dil fu mu ne nii da nga jommi jomet pax boo gas ñu suul ko sénégalais yi nga doon nax ñu bëri yeenañ leen loolu moo tax fu mu toll nii mënatoo wax la gëmal yàlla sa xutu xata gi nga toj ko dem nga liggéeyi yaa ngi Amérique junni sénégalais ñu ngi Sénégal bëgg nañu dem rek Espagne gi mënuñu ko dem ñuy jël ay gaal ak rey seen bopp sunu borom suturaal na la yaa ngi Amérique demal raxasi ndab demal wuti ji formation nga defi tailleur wala lu mu mënti doon nga def nga liggéey nga waajal sa njaboot ëllëg
moo gën nga toog si réseaux sociaux yi tey boo waxee si Masali suba nga ñëw ci Wally Seck gannaaw suba nga ñëw si Clara gannaaw suba nga ñëw si Mia Guissé beneen jour bi nga moom si Momo Dieng te ñi ngay tudd yëpp ñoo gën sa ndey gën sa baay ñi ngay tudd yëpp ñoo gën sa ndey gën sa baay parce que ñoo kenn seen vidéo génnagul te yow sa tuunu neen dafa génn ba ñu teg ko sur le plat sa tuunu neen bu doon génn na bu doon mot nga góor sax ñu ne garaawul nattu la waaye góor dëgg la li muy jaay ndeke daf siy dóor di si fayu àndalaa buréem bi muy jaay ndeke saawaay di nga am conteneuru commande góor yàlla yépp lu baax la nu bëgg sa vidéo fiite na gis nañ nga yor lu mel ni idna ma aade lu waay lu dijj lu pata bu mel ni fas yow nga génn sa bos bi bu mbottu sax moo ko ëpp yow kii dañuy toj sa lu bonde non kii trompeur dëgg gi ni non saawaay dafa yàqule jommi jaaxle billahi wallahi wa taalahi yow yaa jommi te lu ko gën a métti nag cuccu bi ni ñu ko partagé waa Espagne gis ko waa Italie gis ko waa France gis ko waa Amérique gis ko waa Sénégal gis ko waa Mali gis ko waa Congo gis ko waa Maroc gis ko waa Égypte gis ko Afrique du Sud gis ko Caire gis ko adduna bi ñëpp gis cuccu bi ñu def ko cuccu international saawaay loolu bënn xol bi taxoon fanele mu ñëw live bu ne mu dugg Amsterdam waa léegi wax leen ma yan dëkk ko gis sax ma xam waa Amsterdam ñeneen ñu gis nañ ko ak ñan moi j'ai pas vu kon day tardé nga ban dëkk ko gis waa Amsterdam nee nañ gis nañ ko waa Angleterre nee nañu gis nañ ko ak ban dëkk